waaw asalaamaaleykum tey nag ñu ngi fii ci studio Beug Ndongo TV international am gan bu mag na ndeysaan muy sama grand li nekk international force Ndongo Lo yaakaar naa kii moom bi Beug Ndongo Lo woon boobu man sax bëggoon Ndongo Lo parce que kii Pikine télé bu mag la woon si jamonoy jéemee boobu yaakaar naa ñun sax ay xale yu ndaw a ndaw lañ waaw ndeysaan kon Mbengue Seck noonu nuyoo waa télévision Beug Ndongo TV ak waa àdduna. waaw Sëriñ maa ngi leen di ziar di am kontaan bu baax ci lii nga def nii. lii rafet na. waaw moom yàggul na ko dëgg xëy na tey la ko yàlla dogal waaw liggéey bi liggéey bu rafet la maa ngi ci yaa ngi jàppale jeune talent yi di jàppale ñu bëri si lu mel nii waaw kon nag moom soo ma invité fii dama ci kontaan daal di la déglu. waaye wax dëgg tey ndeysaan bu nga gis suñu invitation suñu teewaay fii tey Mbengue Seck dafa ñëw tamit studio bi di studio kër gi di këram nga xam tamit ndeysaan mooy suñu jëriñ mooy suñu lépp te nag yàgg nañoo tourné nag ay émission muy émission spéciale tekki kàddu ndongo tey nag mu tombé ci ñu tourné tekki kàddu ndongo ma ne ko noonu Mbengue doo fi kan da ngay ñëw toog fii ñu jàkkaarloo tourné ndoo émission bi ensemble tey nag li ñu tourné leen la muy son boobu Ndongo Lo wooyoon ni àndandoo xarit ak doomu ndey ñett yooyu lañuy laaj mu ne ñu maanaam ñett yooyu yëmul àndandoo à part la xarit waaw ndeysaan wax ni kon Mbengue Seck dañuy ànd dugal son bi àndandoo déglu ko déglu ko déglu xarit doomu ndey dafa yemul waaw dafa ndeysaan tey seen émission tekki kàddu ndongo ci ñetti baat lay laaj muy àndandoo xarit ak doomu ndey dafa yëngu Mbengue noo gisee loolu. waaw Beug Ndongo. parce que loolu laaj la rek dañ ko posé rek askan wi. waaw li nga wax dégg naa réponse dégg naa li nga wax waaw. waaw àndandoo xarit ak doomu ndey ñett yi xaw a kii la te bokkuñu parce que boo nee àndandoo moom mooy koo xam ne da ngeen ñëw rek daje. àndandoo nekk ay kii di ànd di gaañ di nii ak àggoo jawwante ñu wax xam nga kii ànd kii àggoo jawwante yaa ngi nii bokkut ak xarit mooy koo xam ne nii lu feeñ ci yow kii ci moom. seulement dañ koy boros diiru leeram sa gars yi. waaw yaa ngi dégg doomu ndey mooy koo boobu mooy doomu ndey moom ñëpp xam doomu ndey parce que dañ ci doomu ndey moom mooy koo xam sa genn wàll. loolu daal moom ñu jëmlaat ci biir non am na solo lii tamit vidéo waaye wax nga ndeysaan comme ni Mbengue Seck wax noonu rek muy ñett yooyu noonu àndandoo xarit ak doomu ndey affaire bi nag ñu ngi ko posé nag waa àdduna yëpp ku ñu ne bëgg indi sa émission WhatsApp bi 421 39 39 di nuyuwaat bu baax a baax ak suñu sëriñ si ñoom bi ñu la mën a doon kon Mbengue Seck na tàggoo gars yi. waaw nañu ziar ñëpp di wax gars yi rek ñu ñëw waa biyaat imam Cheikh ñoom dugg si joxe seen joxe ñëpp daal joxe seen participation. waaw ci dimbal bi leen Beug Ndongo jox ñu daal.